rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa àdduna waa Sénégal, vidéo bi ñu leen di bëgg indil dafa am jàngat gu rëy gu ci am ci téléphone yi nga xamante ni si ñu ngi koy jox jamono ji xale yi ñuy layoon ni xale dafa war a xam àdduna wala dafa war a jàng te téléphone dafa bokk ci li tax xale mën a jàng. Nañu tàmbali vidéo bi ñu seetaan ko. Xale bi ngeen di gis waajuram wu góor dafa nekkal ñu nekk mag ak rak daan dem école di jàng di am note yu baax. Rakk ji bi mu ñëwee ci rang yi gën a kawe la am ci côté li xale di jàng ci war dessin ki demee noonu am A mu nekk rang bi gën a kawe ci seeni rang. Kii moom ñëw am 97 nga xamante ne si ñetti point moo ko tee am 100%. Loolu nag bi mu nekkee ci kër gi ak waajuram yittewoo jàng ak toppatoo rakkam ci jàng guddi jàng fajar wan kay leçon am ni ñuy jàng bu lekk jotee mu toppatoo rakk ji jox ko noonu mu lekk bu tëdd jotee 9h ñu tëdd teel a tëdd lool macha allah papa ji kontaan ci lool def ni waajur yëpp ay def bu ñuy demit di tàggu seen waajur ci tàggu nu nga xam te ne si mel na bu ñu dem école dañuy dem seen àjjana ndax kontaan. Waaye loolu lépp nag dem gi jàpp ci sa loxo rek am ci moom yitte booy jàngi dem école kontaan waajur wet moom su nekkee ci kër gi day xam ne njabootam la mu leen yebal ci école ba nañuy def ndax amuñu leneen lu dul loolu. Waaw ndeysaan benn bis nag mu xalaat lan la war a jox cadeau mu dem wuti téléphone mooy loolu mu ko tegal jox ko mu nekk ab cadeau mu tijji rek gis muy téléphone mu kontaan lool. Tàmbali nag installé dugg ci ay mbir première fait bi mooy gis nga ko ne bi mu commencé may rakk ji nekk ci téléphone bi dégg nga maam ba xamul fu mu koy dugal léegi nag jàpp na ni rakk ji moom moo réew fekk tiyo moom moo yitteewu téléphone nekk ci musique yaag site bu ne mu dugg faak waaw gis nga ko noonu ba guddi nag mu war a tëdd ba 2h du matin 2h10 nelawul. Xam nga kooku moom bu xëyee moom njàngeem il faut que mu tardé. Rakk ji moom def na mu daan def tàggu papa mu daw moom nag mu ngi ci biir yor téléphone bi waajur yaakaar da koy tàggu mu romb ko téléphone bi ndax am na beneen waajur ci kër gi te bàyyam bi yëgu ko. Loxo bi mu daan jàpp ci rakk ji am na beneen rakk ci téléphone bi léegi moom lay àndal. Ay bis di ñëw ba ñu nekkat ci classe d'examen xale bi di jàng ay leçon di ko expliquer faalew ko ne ci téléphone bi ndeysaan te ñu ngi war a am ay composition. Xale bi moom continuer jéem a def li muy def waaye ndeysaan gone bu amulee note yu baax ndeysaan bu mu jógee école ni mu rusee ndax ku daan am ay note yu baax tey mu ñëw am B nga xam ne kooku moom bokkul ci note yu baax ndax B passé AA la amoon tey mu ñëw am B bon ay note am wàcc na. Moom mag gi nag ñu xool ko lu mu indi moom it ñëw na woon papa ji ki daan am 97 tey moom mu am 31 gis nga ko noonu li mu wàcc ci ay notam. Papa jàngi ndey yaay jàngi xale baa ngi jàngiwaat ndeysaan ñëw tàggu baay ji moom it gis nga ko ma ngi ñëw rus na dem na ba xalaat nag di xale bu baax ku ñu yar xalaat ni nag li ko yàqal mooy lii ko waajuram jox muy téléphone bi mu delloowaat ko nànk daa dafa seeni delloowaat nag ci dundam gu njëkk jéggulu baay ji rakk jët kontaan xam ni nag teg na rakkam téléphone léegi ñu war naa jël rakkam nit ndeysaan ñu ànd nekk ci la ñu nekkoon. Bon lii mooy jàngal mbokk yi ñun li ñu war a dundee incha allahu rabbuna lii nag mooy li nga xamante ne si suñuy njaboot moom nañ leen war a jàngal koo gis muy kaas téléphone boo ko yoree fii mu jëg moom mag ñi jaamootuñu yàlla ndax téléphone booy wér di yaa ngi ci téléphone boo julli yaa ngi xalaat téléphone boo génnee yaa ngi téléphone alxuraan moom kenn jàngatoo ko ndax téléphone yal nañu yàlla musal ci teel a fen moom la ko wolof yi daan wax. Téléphone mooy téléphone.